ñu daat lay woo nga ne subhanallah pour wax ni la da ngay julli nee na def nga luñ si biit nag waaw ak donte ne nag julli ga baax na yàqu ca dara ndax subhanallah moom dafa bokk ci julli loolu yàqut julli dégg nga loolu moom xam nga nit mën nañ ko woo mu def geste buy wane ni mi ngi julli dañ koy sib wa man waqafa ku taxaw fil qiraati ci njàng ma mooy ku gàkk wala mu yaftax te gàggantiwut ubbiwut alayhi ci moom ahadun kenn taraka na bàyyi tilkal aayata boobale aaya wa qaraate mu jàng maa la nga xam ne baax daxaa nekk na ci gannaaw aaya boobe da ngay tari ba ci yàgg nga daal di gàkk taxaw yow mënatoo dem canga te amoo ko la bu wax pour nga dem amoo ko la gàgganti daal waaw léegi bu boobaa aaya boobee nga gage noonu waaw maanaam day am ñoo xam ne boo waxee gag duñ xam gag waaye daal voilà waat baa ngi noonu yow tari nga ba suñu jàgg yow li ngay tari xamatoo li ci topp dañ naan dangaa gag gàgganti mooy ñu wax la li ci topp léegi yow dangaa gag te amoo ko la gàgganti bu boobaa da ngay bàyyi aaya boobee nga gag nga bàyyi ko sote ko daal di wax aaya ba ca topp noonu ngay def da nga ne xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun xamoo la ci topp xam nga wala antum aabiduuna maa mooy topp xamoo loolu bàyyi loolu nga de wax wala ana aabidun maa abattum daal di continuer voilà aaya bi nga gagee da nga koy bàyyi nga wax